lu ma seede ci man nag mën naa ko seede ci moom. non dama koy seede. may wax ni ah non Issa may wax ni Sénégalais yi rek ki gën a digne ci Sénégal yi ni taxaw. maa moom ñoo nekkandoo ci xat-xat nekkandoo prison sans maître mais voilà un grand qui xam ne c'est un never giver il n'abandonne jamais grand yow da nga gagné respect Sénégalais yi mais da nga gagné respect patriote yi particulièrement man le capitaine du projet Mouhamed Bilal Diatta grand yàlla na yàlla fay la. amiin grand modèle nga monument nga. billaay wallaay kii. jusqu'à ma yu bëri. ñu ànd naan temps rek ci. mais nag lu wax ci moom nag. ci man ci moom. non kenn du yow grand kenn mënu mel ni ñu lay roy rek. je l'ai découvert mais moom aussi c'est un type exceptionnel. grand ñun dañ lay jéem a roy rek. modèle de résilience aussi. non grand kenn du yow dañ ne vraiment non grand kenn du yow. mais il n'a pas aussi renoncé. non jamais loolu aussi tenez à le dire. non mais yore yu rek yore yu rek. merci frère grand frère. merci grand baal ma rek nga taxaw ma photo leen